sëñ Tuubaa waxoon ne bu ma naratee ñëw ci àdduna ci ngor ak jegaan lay ñëw ci loolu la wekku waxu sëñ Tuubaa du dey màggalu sëñ Ismaïla gi passé ci cérémonie bi day waxtaan ba mu yàgg mu ne sëñ Tuubaa de waxoon na ne bu ñëwatee ci ngor ak jegaan lay ñëw mu ne jegaan a ngi nii man ngor maa ngi nii man loolu nag xam nga nebootul moom waaw booba maa ngi toog nii nga toog mu toog nii ma toog mu njëkk a wax ne jegaan a ngi nii man maay ngor waaw mais moom ngor la tuddoon nag ngor la tuddoon waaye bi ko yàlla yénnee booba la ko si yonti la Ibrahima feeñu ne ko tudd naa la sama doom bi tuddoon Ismaïl loolu mooy turu waaye nag seex rek laa bëgg a nekk seex ndigal seex mii rek waxuma sax sëñ bi sax ñu yitteelu ma sëñ bi sax yitteelu ma billaahi wallaahi taala waaw seex ndigal rek seex rek waaw loolu mooy sama jikko waaw waaye rus naa yëkkati benn tànk wuj nit nangu naa roy nag ndax roy baax na lool ndax yonent ma wax ne roy leen ci man te moo gën ñëpp kon ku ñu war da roy amut waaye kenn war da wuj kenn wuj moo baaxul waaye roy baax roy nag dinaa koy def ba ci politique si waaw fu ma ci gis nga fonk sa kilifa mu yokk ma sama cofeel sama diggante ak sama kilifa ma xam ne kii li ñu seq ma ëpp la ñuy seq kon nu mu fonkee kilifam te àdduna rek tax war naa fonk kii nga xam ne ni ma ko war a fonk ndax àdduna taxul àdduna ak alaxira moo tax te ñee àdduna dong lañu seq kenn ci wàllu wut moroomam kon roy moom fu ma ko gisee rek nangu naa ko def sama doom sax bu ma gisee mu def lu baax nangu naa ko ci rek ak sama taal yàlla xam na ko ñii yëpp xam nañu sama jikko ci loolu fii damaa woon duma wax waaye gis nga ko waaye loolu yëpp sant gi rek. avant ngay dem maa ngi lay ñaan nga abonné bos cloche ndax vidéo bu ma dugalati nga bokk si ñi koy njëkk a jot jaajëf. أمان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبغي